Abdoulaye Agne Ba mooy joueur bi nga xam ne moom la ñenn ñi ne daa nuyuwul premier ministre ba monteel ko voix boo xam ne ku déglu voix bi dala wóor ne kiy wax ëpp na maanaam kàddu gi bokk daf lay saamandaay ku ëppal 30 ans jëm 40 ans bu ko ëppalut sax li ci wax ne maanaam premier ministre daf leen a manqué respect dafa toog ba jëmmi sàngam balaa loolu dañuy njëkk a wax ne Madiambal Diagne mi njëkk a bind mi ngi woon ci stade Didier Boubou mi ngi doon présenté match bi jeex na avant bi ñu duggee ci temps additionnel yi ci ku fa nekk man dew ma boo xam ne sama benn mbokk commerçant mi ngi fii ab silla la moo ma sax yónnee information bi parce que mi ngi leen tiimoon mu ne jaaxaloon na ko nit ñi doon nekk ci match bi ak yooyu ku mel ni Didier Boubou jékki-jékki ne mes bi Ousmane Sonko di dugg Madiambal Diagne wàcc mel ni dañ ko yëgoo daal loolu moom affaire bi xawoon na attirer attention waaye loolu ci Madiambal wax dafa mel ni moom la ñu def prolongement dem ba ñu xam ne teg vidéo bi doyu leen ñu passer à la vitesse supérieure di wax joxe vidéo boo xam ne da ngay am impression que ne waa ji dafa Ousmane Sonko da leen a manqué respect moo tax nuyu ko teg ci ne ñu ngi may menacé. am na sax mbokk yoo xam ne waxtaan nañu ak xale bi déggul sax wolof nee na loolu moo tax parce que bi Ousmane Sonko di wax ak moom mi ngi naan ko yaa lakk caax yi maanaam yaa lakk caax yi ci nit koo xam ne binational la maanaam yaroo fi bitim réew la yaroo ñëw football si fii moom sax mi ngi war a dem Metz ku mel noonu mën naa bañ a xam kàddu yooyu loolu mu nekk benn xeetu manipulation boo xam ne wax loo mbir ak keneen xale boo xam ne mi ngi ci début de carrière am ñëpp xam nañu ne bad buzz baaxul ci joueur ku nar a def carrière internationale kon ci xale bu ndaw boobu nga xam ne ñu ngi pare noppi ñoom seenu bon dañ fi yàgg di def ba dinañ ko yàgg fàttali nara yàq carrière kooku ci loo xam ne dara du ci dëgg dara du ci yoon loolu benn la kon damay jàpp ne justice war na def liggéeyam ci yu mel nii parce que yii moo indi ay kocc andil ñu yeneen ay chantage ay soppi baatu nit dañu war a sévère ci wàllum maanaam protection des données à caractère personnel wala sax jéem a niru nit fii ñu jëm ñu ngi ci IA suñu gàttanduwut teg ay ñàkk yoo xam ne dana tax kenn ku nekk xam lan mooy lan ñu bañ a fooye loolu ndax mën naa jur lu nekk mbirum Kocc Barma danañ ci ñëw ñi fi faat ak yu demee noonu ci la ñu njëkk a dem beneen bi muy citoyen bu nekk sañ nga bu sa kaaraange salfaañoo nga wax dem ci takk der man de wax naa leen fii keroog ne leen ci bi ma demee cybercriminalité tax kulunaayo doon ma yuuxoo ma ne leen lii rek day wane ne yéen fu ngeen jekkoo askan wi wan leen ko ndax fi ngeen jàpp ne yéen a ngi fa am supériorité numérique yéen a ngi taxaw di ma bundu xataar te yéen a ngi wax naan justice kenn ku nekk dafa nàngam malgré loolu teewut ma dëggal sama bopp ba mu yegg loolu nag noonu yi depuis fi Macky Sall di nekk menace bu dul boobu jinne yaakaar naa am nañu ko xam menacé nañ ma ko woote nañ saaga dajeeg yow wax lu leen neex mais yooyu man xam nga damaa jàpp ne xaj bi mat du baw maanaam dama xalaatut ci réew mi ma nekk ma fiy dox fenn di làqatu wala may naan lii wala laa loolu ñi ma xam ñëpp xam nañ ko si leen neexoon fii ma nekk di àjjoog yéen addu ak yéen am na koo xam ne sama colocataire la man maa ko luyee su luyee benn kii bi ma nekk parce que 300% la am na ñoo xam ne su ngeen wàccee fi booru tribunal ku fi dox kii da ngeen fekk buujimaan yi toog fii pour ma jox leen rek exemple mosuma fa dégg nag agression fii ci koñ bi malgré am na ñoo buñ fiy dugg sax dañuy am lu leen di ragal ak yooyu bu dee guddi yenn côté yi mais booy yi duñ def kenn dara mais waa ji def ne ma dañu këf téléphone am lii may wax ni ku weddi nga def enquête man nag bokkuma ci ñiy waat ci kaamil ak affaire yooyu di yëf yooyu c'est pas ceeb waa ji laa ne ko foo nekk mu ne ma maa ngi ci suuf ma ne ko xaar ma ñëw ànd ak moom ba ci biir jàggu gaay yi ne leen depuis 2015 ñu ngi fi dëkk ak yéen ku desal lekk sax buñ nangam dañuy wàcc man maay wàcc di leen ko joxal sama bopp ak yeneen ak yeneen lii mosuñ ko fee dégg soit muy yéen wala muy ngeen sàggan ba keneen ñëw ci seen territoire def ko fi bu mu ci mën a nekk mooy am naa capacité ngeen jóge fi
parce que nag damay àddu ñuy teewlu yenn booy xàmme nañ ma génne leen yenn yi non grand bi noo xoolal kenn moo fi nangam ak yooyu ñuy waxe ma ne leen bu mu fi amati boobaak léegi amatu fi pour wane rek yenn saa yi ay yambari nit bëgg a taxaw ci plateau yi wala su victimiser wu di wax damaa jëlee nag yeneen yi nga xam ne ay kuluna APR ak wala ay ñeneen ak ñeneen yàgg nañ ko def suñu jëmm yi am ci yoo xam ne sax dafay ne fàng nit def la ko mais bi ñuy nekk ci combat bi dëgg da nga koy garder pour yow parce que bu ko sa ñun ñi ñëpp suñu ndey ak suñuy baay ñun ñëpp la ñuy yàgg di tere naa ñu lii ak laa am na ci suñu papa yoo xam ne suñu ay rakki papa wala ay bokki papa yoo xam ne wala suñu nijaay yoo xam ne sax ci beneen côté bi la ñu faroon dañ daan def dem ci paa bi di def pression wala sama yaay que pour mu wax parce que man sama yaay yeggoon naa foo xam ne ba nëgë ni sax maa ngi ko bloqué sama statut du ko gis sama WhatsApp mënu ko gis mën na ma cee woo nangam mais mënut a gis sama dara ci demee noonu looloo taxoon parce que moom moo bu daan bu xoolee xool mënu ci dara maa ngi moom presque ay doomu bàjjen lañ ak yooyu mais ci sama papa lay jaar. am na ci menace yoo xam ne bi sama papa di wax xam nga lu ma ko mujj wax yaa jur sa doom bu fekkee dañ maa jaawale nga wax ma mais mënuma ku mel ni yow jur ma ba pare may doon yambar mu maanaam ma laal orgueil mu doog maa may jàmm. am na ci boo xam ne Demba Thioune nii Pape Demba Thioune c'est le moment sax di ñaanal suñ mbokk yi nga xam ne ñoo nar a reprendre Africa 7 yàlla defal leen xéewal Africa 7 boobu ñu bëri ñu ma xam xaj na ci émission bu ma daan def régulièrement fa laa ko njëkk a tàmbalee muy talaata ju jot talaata jooju am na bis booba Biram Xujaloo mi li may wax nii nag kaaw Malal Talla ci laay ñëw ak li mu wax dama leen di wan kaa yu bëri ak ñeneen ñu ko dund sama bos rek laa leen di wax Biram Xujaloo mii bu Pastef bokkoon na ci débat bi ak ki ñuy wax Samba Ndong moo nekkoon te doon jotee ak Pape Moussa Sow rek seen débat bi ak même Cheikh Omar Talla yaakaar naa jote na fee moom muy Samba Ndong boobu nga xam ne mu ngi doon liggéey conseil économique social et environnemental CES moom la ñu amaloon débat mais ndekete waa ji pique bu nervi la ëndaale pour émission képp dañuy génn Biram Xujaloo nen nii daa dawaat dugg parce que tellement li wa gars yi niñ toll ak seen yat yi ñu war ak seen nangam ak nangam ma ne ko grand lan la fekk boobu maa ngi ci laa commencé sax di fat moto bi ci biir kër gi parce que avant loolu am na lu tax ma ko daan bàyyi ci bunt bi ma mujj di ko fat ci biir malgré da nga ko daan dugal difficilement mu ne lan ma ne ko xaaral ma génne sama moto jàkkaarloo ne ko grand yi ma ne ko génnal nii maanaam dañ la daan intimider moo tax ma déggee Malal naan ay plainte bu la neexee mais nekk fi di victimiser wu Pastef suñ doon parti bu violent di kar yu duma waxatul lii ñu wax Ousmane Sonko ba ay waa Pastef ñun force de l'argument lañ amuñu argument de force de la force amuñ ko force de l'argument da nga naan ñun ñii ñu jël lu loo xam ne li ñu wax sax ko gën a garaaw tegal la ko loolu gën a diis ci yow te pourtant li nga ñu teg sax buñ doon wax sax lu gën a garaaw sax ñun nga ko teg mais dañ koy muñ am jom suñ jomi bopp dékk ko andi la loo xam ne ak ni ko gars yi di defee nangam defal la 72 heures yu weex xat ñun soxla wu ñoo dóor bal bii reyu ñay kenn du ko dóor yambar mu mel ni Malal Talla déedéet sa kàddu nga yor say fen nga yor di ko wane dañ la koy tegal ci kii bi wane la ne la lii ak lii du dëgg mais pas di ak gaw ma ko parce que damaa gis ay nit du pire te yëgaluñ ko seen yaram victimiser wu bi nag day dakk ci noonu moto boobu ma leen di wax avant bi may yor nii gaare nañ ko ñu saboote ko ma yob démb cuun ndekete affaire baa ngi def ba ndekete dañu démonter kii bi ba lu ñu dawaatoon rek mën naa andi musiba fii jaar nañ fa ak ñoom